jërë ngeen jëf mbokki internet yi Taif Mbacke TV mu mel ne bu ngeen gisee bërëb bi ñu taxaw di bërëb bi nga xam ne mooy bërëbu Xaadimu Rasul fii ci Diourbel di Njaareem yaakaar naa ni xel dana dem ci Serigne Touba moom mu tudd sànq xel demit ci Cheikh Mouhamadou Moustapha wàcc ba ci Serigne Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma Serigne Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma moom mbooloom di mbooloom Touba Ahmadou Khadim di taxawu wa tamasuk bi dina xaw yim ñu gën koo xam ci wilaya di waajal ab bis boo xam ni suba lañ koy defee fii nga xam ne moo di Diourbel ci bërëb bu sell bii yaakaar naa ni tey jii ci altine ji moom mooy guddi gi nga xam ne moo ci jiitu ñu war ko def suba ci talaata ji incha allah ñu ànd ak yéen ci site bi nga xam ne mooy Taif Mbacke TV ngir wàccaayu bis bi incha allah suba ci bis bi lépp loo xam ne dana fi dugg dana fi dox incha allah dañuy fexe mu jàll ci bis bi ci site bi nga xam ne mooy Taif Mbacke TV ngir yéen ñi nga xam ne yéen mbokk internet yi ngeen mën a xam programme wilaya jeune bi nga xam ne moom lañu taxaw fii ci Diourbel balaa boobu tamit danañ ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Mbacke Lo Wakana mu ubbil ñu ay xasida ngir ñu barkeeloo ko laytaay ko bis suba bi jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن خيوب سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي تبت لها من جملة السقائر على الكبائر ومن دمائر غافر يغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وسدني الماء عملا وأدبا وفهما ربي ليكسب العلوم النافعة واجعل حياتي من سقاء مانعا اكشف لي الأسرار والخوامدا يا خير من كسب سرا خامدا لجمع جميع ما تفرق لدى قدتي من الخير وسفي الخلدا لي كل دار كل عظم يا ربي بكوالت عظم وقلم يا هب لي إياكم في التلاوة خير كثير منك والحلاوة بارك لي الله وفي حياتي واجعل فؤادي وترى الآيات هب لي كوني بسر كل من يتوب ولظاهر أبين مع الغيوب قبولا أكون بها طاهرا من الظلم والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم بسم الله الرحمن الرحيم بركب برمتوبا زنت قصيدة تسكورا ولم تزل يا مالكي شكورا أكرمتني إكرام من ما سافعل وكل ما ردت منك انفعل أعطيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرضيت عنك باركت لي يا ربي في حرافي وغيرها وجدت بالمعروف ملكتني بكونك الكريم ما خاد لي تفسير وتكريما أعطيتني والقلب أنسى كل ما مدى من الدر بحوت غلما كافأني من فعله كفءا أحد بما لغير سا كل من جحده